Hello suma gaay na ngeen def so tey moom chicken cutlets laa leen ësal lekka bu nee yomba tooga te saf bi guys honestly 1 hour di ngeen pare 1 hour jarut coono jarut yëngal yaram wala yooyu noonu yëpp so di nga pare less than hour maa leen wax lii so kara ñu duga si waañ bi ma woon leen naka ngeen koo toogee. So first of all, li nga def suñ diwlin bi so suñ tegee suñ diwlin bi ñu xaar bem tànga tuuti diwlin bu ndaw rek wota bari so su tàngee tuuti ñu soog a def suñ soble bi suñ soble buñ frek so suñ defee suñ soble bi ñu yëngal ko tuuti dañ def suñ spoonful of ginger paste yëngal ko bem blend ak soble bi dañ ñu sooti suñ ball pepper si so yëngal ko tamit then after ball pepper bi ñu def suñ spoonful of Greek yogurt buñ am so su ko yëngalee daal bi nga pare si yëngal bi di nga def sa seasoning bi so maa ngi def ma paprika dinaa def ma all-purpose seasoning ma yëngal ko so su ko yëngalee daal bi mu pare bi mu mix ak soble bi soo pare den vegetable seasoning bi te nga def sa powdered pepper te nga def sa Maggi cube benn Maggi cube lay use pour leen nag soo paree tamit nga siw si sa tuuti xorom pour mu mën a am taste bi pare nga def sa spring onion bi nga dogat soo pare nga yëngal ko nag bi yëpp blend di nga def sa shredded chicken boo baxal side bi pare nga ñëw yëngal ko bi yëpp mix together su ko yëngalee nag nga def sa roughly mashed potato bi nga yëngal ko tamit bi yëpp mix together nga yëngal ko yëpp bi nga xam ne léegi moom pare nga pour nga ñëw nga bool ko te soo pare nag nga sotti ko si bool soo ko sottee si bool te sa grated cheese bi nga am side loolu nga jël nga yëngal ko nga mix ko together nga gis léegi moom pour nga ñëw bool ko into shape dafa yomba so suma pare dama sotti suma breadcrumbs si benn separate bowl mais suma ko sotti si bowl bi pare ma teg ko sa te suma pare ma prepare suma coating bi so suma coating bi dama use ñaari nen so dama mix suma nen bi waa so pare ma use plain flour la use ñaari scoop wala ñetta depends on the size of the chicken bi nga prepare so pare danga mix flour bi ak egg bi together with a bit of water then so pare sa chicken bi nga prepare def ko side dang ko any shape boo bëgga so bëggee mu nga ko am shape bu round so bëggee mu nga change shape si any shape boo prefer loolu ngay mën a def so pare dang ko dip si coating bi then def ko si breadcrumbs bi then so pare nga def ko sa separate plate boo xamante ne waa bi nga xam ne pare nga nag pour ñëw fry so ko boolee yëpp pare nag nga teg sa diwlin bi deep fry na war a nekk guys deep fry so soo defee sa diwlin bi nag bi mu xala tànga nag like low heat la war a nekk soo ko defee on high heat dafa laka ba pare du ñor si biir so ko defee on low heat soo gisee ne yenn side baa ngi tooga den danga koo nekk di toon bi nga xam ne ñaari sides yëpp dina pare so golden brown la war a nekk because loolu la ñu try pour achieve waruta black waruta dark brown so color bi nii la war a mel so low heat moo la mën a jox li so soo yokkee heat bi rek bem laka wala home dafa tes leneen
So maa ngi nii guys pare naa suma chicken cutlets yi. So you can have it with any dip of your choice. Mun naa nekk mayo, mun naa nekk ketchup, mun naa nekk pepper sauce, loo leen bëgga rek. Ba pare yomba na mun nga ko am as snack, dinner, dessert, like anything, lunch. So guys, thank you for watching. Please like, follow and subscribe to my channel. Look forward to see you on the next video. Thank you so much. Mwah.